asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum diaspora bi asalaamaaleykum ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy topp fi nga xamante ne moom mooy Diama TV chaque jeudi nag ak émission bi may def nee naa leen bàyyiwuma tailleur yi bàyyiwuma salon de coiffure yi bàyyiwuma jaaykatu tissu yi bàyyiwuma jaaykatu or yi bàyyiwuma kenn ñëpp lay seeti tey nag émission bi nga xamante ne moom laay def fan laa koy defee Guédiawaye en face lycée Limamoulaye ci monument Serigne Saliou bi boo jàddee sa droite rek foo ne salon Kumbista rek dañ la koy wan tubaar fakàlla mu doon xale boo xamante ne am na jom nangu naa liggéey gëm na boppam salon bi nag tubaar fakàlla salon maman Anna Ndiaye Kumbista xale bu am jom bi xale bu nangoo liggéey bi fële ca wàkki naan tey nag moom lay ñëw di ko seet si ni moom laay bëgg a jàkkaarloo daal leen di wan Kumbista Kumbista maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare. salaamaaleykum géwél maa ngi lay fay bu baax a baax maa ngi leen di nuyu di leen fay di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp nag di fay ñëpp di nuyu samay dëkkandoo di nuyu samay mbokk di nuyu ñëpp macha allah ku lim rek juum maa doo matale maa ngi nuyu ñëpp merci beaucoup. Kumbista tubaar fakàlla salon bi daal di def nii macha allah yaa ngi lool dangaa tëb a tëb rek daal di defar salon bi nii wala am nga ay jaar-jaar yoo xamante ne nii salon bi fi mu commencé ba fi mu dooree ba laf cat macha allah nga def ci ay millions laaw la cat ndax ku xool lii xam ne Kumbista daal liggéey na. waaw géwél loolu moom dëgg la moom ku xool lii xam ne Kumbista liggéey na mais Kumbista dafa am ñeneen ñu nekk ci ginnaawam ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jàppale ba Kumbista yegg si fii ndax kenn rek mënut a dem léegi ñooñu moom fu ma jaar sant leen balaa maa commencé muy samay mbokk samay mag ñi nekk ci équipe bu Kumbista Makeup ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di sant samay mbokk bu baax a baax di sant samay mag jiital ko ci ndey kooku mooy suñu taaw di suñu yaay di suñu lépp kooku dañ koy sant bu ànd ak gudd fan ak wér gu yaram di sant Isma ak Pape ak sama famille yëpp Kiné ñoom ñëpp Libé Abi kulim rek juum Matar waa ak sama doom yi ñoom Ablaye ak Ndeye Diagne Modou Moustapha kulim juum moo la matale di sant tamit équipe bu Kumbista Makeup bu ma leen sant dama ci jiital Pendo yow xam nga ci dara bu baax a baax a baax Pendo maag moom duñu ñaar kenn lañ di nit ñi naan Jomaay Sonko waaye maag Pendo noonu la ñu mel waaw mooy Kumbista Pendo di ko sant na bu ma ko santee rek moom jiital na xale yëpp ndax maag moom yàgg nañ te ba ñuy démarrer métti woon na lool waaye mu jàpp ma rek te wa bàyyi ànd ak man ci ngor ànd ak man ci lépp ak ci diine ci lislaam ak ci lépp ak li ma bëgg rek kon bu ma dee sant boo jiitalee samay mbokk damay sant équipe bu Kumbista Makeup te bu ma leen sant Pendo laa ci jiital mu jiital ñëpp ci xale yëpp macha allah ndax mënumaa lim. fan la defee formation. waaw Kumbista moom dafa jaar-jaaram mooy njëkk na ci La Sophie am fa 5 ans dafa formation daal fay jógee ñëw ibbi tëbbuma tëb rek ibbi damaa nekkoon yor sama taabal di maquiller ñaana waajur nag dimbali ma ba ma yegg si ba fii ma njëkk ibbi sama salon ba ma njëkkee ibbi tamit boobu demeewul woon comme nii ma ibbi di dox ba jëmm jamono ma changé waat tamit mu nekkaat beneen façon ba ma demee ba ci kanam tamit changé waat Kumbista moom chaque jour day changé rek. mooy laajte Kumbista. waaw ndaxte parce que maquillage léegi dafa développé nit ñi dañuy maquillé wu macha allah. di def ay make-up 10 000. ay make-up 5 000 francs. may laajte Kumbista ci make-up dafa xëy rek ñoo def make-up 5 000 wala make-up 10 000 wala dafa commencé ci ndànk di yéeg parce que instant bi macha allah salon Kumbista boo fi génnee laaw la cat da ngay mel ni tàngal caramel ndax Kumbista. mu ngi ci make-up yi mu ngi ci cils yi mu ngi ci traitement de cheveux yi mu ngi ci bopp yi macha allah laf cat comme genre bi nga teg nii sax xam nga bandi géwél moom dafa taamu woote mais xam naa ne moom bala maa dem danga may jox prix boo xamante ne tabaski bi dama koy sàcc. waaw loolu moom dafa leer bandi géwél maa yow te nu ko olof di waxee rek sànq yaa ma gën a xam Kumbista tëbul tëb rek daal def maquillage 5000 damaa dem jàng jiwaat yokk jiwaat sama xam-xam demaat ci bëtu famille dem jàng jiwaat Amina mi may dégg fay fa sama formation 15 jours mu yokk sama xam-xam bu baax a baax te kooku na xam na ne boo fa duggee xaas moo la fay dugal ma gëstuwaat sama xam-xam Pendo tamit demaat mu jaralaat ko demaat gëstuwaat xam-xam fi ma jaar ci Amina moom foofu la jaaraat lépp rek mi ne Kumbista nañu boole def lii bu ñu defee lii ñu jéem a avancé luy gën a yokk suñu liggéey daal. man samay produit bu ma Kib Makeup jaayu rek sama jabar moo ma yónnee wala sama frère Pape wala Fania samay bagage États-Unis lay jógee ma yor fond de teint yu baax bu ma amul buñ ma yónneewul bagage rek maa ngi dem ba ci Kib Makeup HLM moom moo may jaay ay bagage yu baax
moo tax xale yi taamu ma te xam nañu it fii ku fi dugg dañ lay defara ba mu baax. ba pare li ma ci gën a neexati xale yi nee nañ entrée bi boo nee salaamaaleykum dañuy ubbi congélateur bi tegal la canette. tegal la ndox. macha allah nga daal di naan ñu daal di lay accueillir dalal la ne la excel daal di lay daggal sa diggante jox la caissier bi kan moo fi nekk. waa caissier bi moom sama mag la Ami Libé kooku tamit sama mag la bu ma jàppale. waaw moom moo fa nekk moo ñëw gérer ma bàyyi ay yitteem ak yëppam ba ma kii mi ne ku ma bàyyil may toog fi di la gérer ndax benn nit rek mënut a dem. li ma wax sànq benn nit rek mënut a dem Coumista moom tëbul tëb rek def maquillage 5000 francs njëkk na ci 1000 francs di dem ba ci 5000 10 000 client yi nag ñoo may imposer 5000 bi di ma imposer 6000 yi parce que xam nañ li ma leen di defar jar na ko. ba xam nga ne fi nekk ni kenn mënatu la nax kenn. déedéet te kenn doful nag tubaab fakkaat ndax nag parce que day doon dafa taas ma dàqal promoteur comme ci yow tribunal. sa avocat waxee doo fayal bi li may wax xale yi saa su ne rek kenn dofatul ku nekk xam nga ki la mën nag danga ko dul nangu tubaab fakkaat la Coumista mën li ñuy def loolu macha allah xale yi di dugg ci salon bi di fer xale yi buñ génnee laa wala cat ak bët ak xel koo wax ci dëkk bi fu mu solowul baaxul Coumista nga daal di jël ay millions ko xool salon bi laa wala cat ñan ñoo la liggéey bu mucc ayib bi. waaw liggéey bi moom xam nga tey jii Coumista moom solo Mama Anna Ndiaye boo faree dugg rek war ngaa mën a yaaññ bu baax a baax moo tax lu ma ci def daal koy xeeb ndax sama waajur bu jigéen laa ko tuddee lu ma ci def xeeb ko salon bi nag waa Déco Pro ñoo ma ko defaral lépp rek bëgg cliente yi kontaan te yaakaar naa ne bu ma ko defaree ñoom ñëpp kontaan nañu seen xel gën naa dal ci Coumista. Coumista lan moo ko gën a marqué ci life am. waaw li ma gën a marqué bu doon sama sago lépp lu ma am sama yaay fekkee ko. macha allah nga gën a marqué bu sañoon lépp yaayam fekkee ko kon yàlla na ko yàlla xare àjjana te yeexee ñu fi mu ne gën a ko fi mu jógee yàlla macha allah taaf ñu ci barkeel ndax nag jigéen ju muñ jigéen ju sëy jigéen ju jàmbaare jigéen ju gëm boppam jigéen ji nga xamante ne nii dimbali na jëm dimbali na bàyyi ki mu jur ak ki mu jurul kenn xàmmeewu ko macha allah fa tabaarikàlla Coumista nga nekk femme valeur buy jooy parce que boo jooyee émission bi day daal di yàqu ndeysaan ndax nag lu fees ci xol lu ne day tuuru te nag yaakaar naa ne waajur si dig na rawati la ki nga xamante ne moom moo la jàppale tubaar fa kàlla macha allah muy jooy parce que boo jooy rek émission bi day daal di yàqu ndax man damay jooy keneen tamit ma ne ko ndeysaan Coumista xolam dafa xaw a fees parce que dañoo tëdd waajuram bu jigéen mu daal di jooy parce que ku nekk xam na waajur ni muy def ci doom rawatina mu nekk jigéen ju jàmbaare nekk jigéen ju gëm boppam nekk jigéen joo xamante ne fatti lan laaw la cat lii du hasard bu kenn mere kenn kuy mereel sa yaay boo nee jëyi ci béréb ne dama ne ñu ne la may ma tuuti nga dellu ne dama ne ñu ne la may ma tuuti bu yeboo boo eggee na nga laaj sa yaay nu mu sëyee ak sa baay macha allah fa tabaarikàlla xol bu feesee day tuuru nga tuddee salon bi sa waajur bu jigéen. waaw dama ko tuddee sama waajur bu jigéen Mama Anna Ndiaye di ñaan rek lépp yokk ca kanam parce que bëgguma cee sori daal. day yokk macha allah day yokk nga nekk ak say mag yu jigéen nekk ak say mag yu góor ndax nag daanaka salon Mama Anna Ndiaye bandi géwél bu fi toogee di def émission question yi sax jarul ma la koy laaj ndaxte mën naa koo wax ndax par exemple ba 16 anglaise du ay faux te dëgg du romb 30 ans nga nekk femme bu am jom nekk femme valeur nekk femme battante nekk ki nga xamante ne lu la ñaq mayul bëggoo ko Kumba nga jega kan mooy xaritam doomam Baye Zal à part de Baye Zal kan ay ami d'enfance am yi nga xamante ne moom la àndal changé wul benn yoon ñi ngi ko xamel démb rek ñooñ nga ko xamel tey Coumista nga daal di nekk ak say sœur nekk ak say mag di la jàppale di la dooleel tey jii bu ma la doon laaj naan la Coumista ba xam lan moo tax macha allah daal jooyoo dara namoo dara fatti lan laaw la cat ndax nag lii nii ku ko xool xam ne du hasard. namuma dara. parce que man kese mënu maa dem man sama mag yi ñoo ma jàppale ba ma yegg si ba fii ñoo ma tenir ñoo ma téye bëgguñu ma dara nakari ma waaw yooyu ma dal daal. say cliente lan nga leen di wax. samay cliente mënu ma leen fay dama leen parce que ñoom dañoo fidèle ci man samay cliente dañoo fidèle ci man ñoom mënu ma leen fay ndax man maa leen doy bu baax a baax balaa ñoo dem fenn di dañ ma laaj ndax maa ngi fi wala Pendo mi ngi fi wala tijji nañ wala tëj nañ parce que ñooñu mënu ma leen fay samay clientèle mënu maa fay it samay dëkkandoo. say élèves formation bi ay day dem 2 mois wala day dem 3 mois wala day dem 20 jours wala day dem formation bi nan lay demee. géwél formation bi 1 mois am na. 15 jours am na 2 mois am na 3 mois am na. mais yëpp ñoom ñoo tam macha allah non yëpp bokkuñu prix heure boo ñëwee boo ne bi nga bëgg rek waa équipe Coumista dinañ la wax bii nga bëgg ñu defal la ko. waaw ba mu gën a xarañ daal. exemple bu dee 15 jours bi tey nga pare ñu jox la sa diplôme. comme ça tey da nga ciy def xéewal. waaw promo la woon rek ci tabaski bi. ñu wàññi ko bu baax a baax boo ñëwee di nga jàng yow gis nga élèves yi fi nekk. 3 jours lañu fi nekk macha allah xale yi sax dañoo wàcc. 3 jours macha allah ñuy def ba mu baax waaw
ku fi ñëw daal di nga mën macha allah ndax ñi fi nekk nii mënuñu woon sax crayon te diggante 3 jours yi. Coumista day jaay ay greffage Coumista day jaay ay diw Coumista day réparé tamit yaram yamul ci coiffure bi rek de Coumista mu ngi ci peau yi cere bi yëpp Coumista lépp loo xamante ne soxla ko muy teint muy yaram muy kanam bu am ay taches yëpp daf koy génnee parce que man mii nga xamante ne nii Bandi Guewel moom yaakaar naa bi ñu ko gisee ci image bi xam Bandi Guewel bu dee ma xam ne Coumista moo réparé yaram bi ba mu nice macha allah fa tabarikal mu ngi ci périg yi mu ngi ci cheveux yi mu ngi ci lépp loo xamante ne nii rek day taaral jigéen ongle yi macha allah lépp daal Coumista mu ngi koy def. Coumista moom mi ngi ci lépp. mi ngi ci lépp macha allah sama mag bi ami bi may wax noonu. day jaay produit yooyu nag abi produit moo koy jox. mu koy jaay mu nekk produit yu xarañ abi moom ku ne xam na ko. macha allah muy jaay produit yu baax boo ñëwee fii dañ lay defaral ba mu baax. lépp loo bëgg daal mi ngi fi. Guewel may santaat tamit samay mbokk bu baax a baax a baax. sant sama mag yi bu baax. parce que sama mag yi comme ku ci mel ni Pape kooku moo ma fayal. ki la fayal nga jàngi métier kooku mënu koo fay. kon tey jii lu ma mën rek moom la. parce que moo ma fayal ma jàngi métier téye ma daan ma bul fay courant bul fay ndox liggéey rek nga defal sa bopp xam nga kooku mënu ma koo fay. ma am sama jom loolu nag takk sama sër ba mu dëgër. lépp lu may def maa ko defal sama bopp. pour nga jóg présenté ma salon bi parce que fu nekk am na foo xamante ne fi ngay dugal say maquillage am na foo xamante ne fi ngay dugal sa ay produits am na foo xamante ne fi ngay dugal sa ay poudre macha allah parce que salon bi daal gisuma dara loo xamante ne lu débordé wu la gisuma fi ay crayon gisuma fi ay farage gisuma fi ay dara loolu noonu fan lay nekk. waaw bagage yi xam nga chaque jour ak luy xew. bu njëkk ba da nga naan ñëw ci salon di fekk bagage yi yëpp tegu ci kaw jàkkaarloo di la xool. léegi nag ñu changé bagage yëpp mi ngi ci biir toile yi boo xëccee bu client bi toogee da ngay xëcc rek daal di maquillé ba pare nga delloowaat ko. loolu nag moom boo gisee nag yooyu yëpp am. da ngay jëflanteeg ñu mel ni Déco Pro. ndax ñoo xarañee nii salon yi nag bëri nañ mais bokkuñu. waaw macha allah Déco Pro daal ñoom macha allah ñoo dem ak man fii. waaw nan nga leen wax sa mbokk yi lay seetaan ak ñi nga xamante ne nii ñoom Coumista rek la ñuy toog ñi nga xamante ne nii bëgguñu fenn fudul Coumista ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy say élèves am na élèves yoo xamante ne am nañ ci ay parole ak xale yi nga xamante ne ñu ngi ci buntu bi ci entrée bi noonu di defar ay perruque maa ngi gis ñuy def ay perruque yu rafet maa ngi gis ñuy def ay perruque macha allah yu rafet parce que am na benn rawxeer boo xamante ne moom sànq bi ma ko gisee dama ne kii bu ko bala jóg wante bi ma ko gisaatee moom xam naa ne Coumista daal moo wóor waaw loolu moom dëgg la moom xale yi li nga wax rek moo ci nekk na sànq yaa ngi leen gis ñuy liggéey Pendo nekk foofu ak ñoom Anta Fanta Nogay ak Bijou waaw ñoom ñëpp faama ku lim juum rek maa dama télé macha allah ñuy defar ba mu baax prix yi boo ñëwee lu ci ëpp sax danga leen di xool ñoom ñooy defar waaw ñoo koy defar ba mu baax waaw kay ak Anta macha allah kon dañuy daal di génn fële ci biti ànd ak journaliste bi ñu daal di xool élèves yi ak porte bi ak ñi nga xamante ne ni ñëpp ñooy fee macha allah waa ak jay mi ngi may fàttaliku sax man daal balaa ñoo dem danga may ma gën a santaat kii maa ngi sant sama mag yi bu baax a baax parce que mënu ma leen fay di sant tamit équipe Coumista di leen sant bu baax Penda di sant Penda bu baax a baax a baax mu jiital parce que Coumista rek demul bu dul moom man mënumaa dem sans moom Penda mënul dem sans man waa kay di ko sant di sant tamit xale yi nekk ci ginnaaw Penda Anta Fanta Nogay Jay ñoom ñëpp faama mënuma leen fay ñoom ñëpp parce que ñoom itam lu ma bëgg dañ ñaan ma lu ma bëgg laat dañ ñaan ma Kumba tegal ñu defar kon ñoom mënuma leen fay maa ngi leen di fay sant bu baax di sant it samay mag yi bu baax a baax parce que sama mag yi sama client yi dañ leen di woo heure bu nekk dañ leen di fëgg heure bu nekk kinne par exemple heure bu nekk la leen kinne ay neloo mi yàqu xam nga kooku mënoo koo fay di sant tamit ndey bu baax a baax sama mag la sama yaay la di sant sama mag yëpp libee tamit même chose waaw abi kooku suñu faatu boobu mënuma koo fay waaw di sant Pape bu baax a baax di sant tamit ñanga tey bu ma la waxoon ne la parce que dama dégg ci émission bi ngay cité naan Pape moom mooy kan ak Pape lan la doon ci macha allah ci salon bi mën naa ni kon salon bi Pape la. waaw salon bi moom boo gisee ma yox Pape maanaam ku la fayal nga jàng métier kooku mënoo koo fay. donc loolu da koo def ci man. waaw parce que ba ma bëggee létt dama doon fekk may létt sama yaay na ko ni kii di affaire salon rek moo ko neex. mu ne cëpp États-Unis dama xool salon bu la neex ma fayal la ko. xam nga kon kooku mënuma koo fay. mënuma koo fay moo tax chaque jour bu may def émission donc ni li ma def lépp lu ma def nag maa dem ak sama bopp. mais dama koy sant foofu bu baax a baax di sant mi jabaram Fania ndax Fania lu ma nekk rek mi ngi ci lu ma dugg mu takk ci rip di sant tamit sama rakk Matar mënuma koo fay ndax li chantier bi dafa maa fekk may def formation moom moo ci nekkoon sonn ci lool moom Ablaye ñoom ñëpp mënuma leen fay Ndeye Diagne mënuma leen fay mu sonn ci lool ne sant tamit jabaram
di sant Rose sama jabari Xadi di sant sama mag yëpp mënuma leen fay parce que sama client yi dañ leen di sonal mais ñoom chaque jour dañ ñaan ma Kumba ñii ñëwoon nañ toog leen xaar Kumba xam nga kon ñooñu mënuma leen fay. salon Combista boo ñëwee ba fekk fi heure añ sax. waaw danga naan salon Combista xanaa waa kër gi ñuy toog jéggi xanaa ci salon bi la ñu toog. waaw kay nag ndax ku fi dugg di nga lekk di nga naan macha allah. dinañ la accueillir dinañ la dalal. waaw. waa kay géwél xam nga fuloo sax yaa ma ko fàttali yow xam nga parce que salon bi sa salon la heure booy dem télé fii ngay jaar. waaw salon bi sa salon la. ñoom sama mag yi dañuy togg ba mu baax. 1 franc du ma leen ko jox dañuy togg ba mu baax. te lépp ci xam nga ni kon ci loxoy Pape la nekk. sama mag yi dañuy togg ba mu baax. buñ toggee sax samedi Kiné wala Abi wala Xadi. ñu togg ba mu baax yëkkati jox samay élèves. bu ñu yàkkee rek bu ñu tijjee bool man sama xol day sedd. kon ñooñu tamit mënu ma leen fay. waaw mënu ma leen fay. moo waral ngërëm li ma insisté ci lool. waaw di sant tamit laat Masu Njaareem. parce que tamit ñoom itam bu ma waa dëkkam xamee. waa Bawal moom moo tax laat tamit maa ngi koy sant bu baax borom jesneer ji Masu Njaareem. parce que tamit moom itam ku ma jàppale la. moo ma boole waa dëkkam. ku ci mexe lambaay kuy solu na demal ci Kumba ma xam fa ñëpp nag li dëkk yu làng ak biir mexe yëpp dem naa fa ndax laat moo tax. di sant nag waa ñëpp mu bugguma lim bu ma limee dama juum. sant waa Géejawaay bu baax a baax di sant samay dëkkandoo mënuma leen fay duñ ma romb duñ ma romb benn yoon. am na sam benn rakk bi nga xamante ne daf ma doon tooñee chaque jour bu ma romb fu ma fekkee fii naan Combista ci loo ne ndey mbiri sa café ma kii daal ne ma pend na ma pourtant ndey mbiri li mu lay woo dafa neex pourquoi nga bind Combista loolu moo waral ma indi Combista bi waaw loolu moo waral ma indi Combista bi lépp daal waaye teewul Maman Ana Ndiaye la Maman Ana Ndiaye mooy lépp kooku mënuma koo fay daal mënuma koo fay bëgguma wax ci moom. kon boog ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu doon seetaan ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy topp Jama TV saa su nekk tey nag li ma leen waxoon rek Combista laa seet si xale bu am jom xale bu nangoo liggéey wante nag damay daal di def ñaari jéego daal di waaxu dem fële ca salle d'attente ba fekk fa élèves yi daal di wax ak ñoom daal di taxaw ci caissier bi daal di wax ak limee tubaar fakàlla jigéen ju jàmbaare ku am jom ku jàppale famille ku nangoo liggéey ku gëm boppam ba muy voyage yi tubaar fakàlla boobu ji jéggi amuñu fitam ba muy dem tubaar fakàlla di indi jesneer di indi cuub yi xam nga lan moo tax Bandi Gueweul tey daal di def garam bu xam naa dina jaaxal gars yi Combista mi ma defal émission bi moo ma daal di defal nii tubaar fakkal la ñëw ko ba mu egg daami na ba mu rafet daal di ma ne Bandi Gueweul grand boubou bi yaa ko moom sama seex bi sama ami d'enfance bi yow tubaar fakkal la li ma lay wax buy faale noonu buy ragal noonu yàlla dalaa sàkk sa noonu bi téeréem ngëneel nag des koy judduwaale sëriñ bi ko bind bu kenn mere kenn kuy mere sa yaay ajaratu Ana Njaay sëykat bi muñkat bi toogkat bi lafcat boo melul ni faaw ñu laaj la ko kon damay daal di waaxu rek ba fee daal di wax ak xale yi tubaar fakal la ñu daal di dem ne Combista da ngay ñëw bu ko defee nag nga daal di may comme ça li ma la waxoon rek ndax tarkal la lii nii ñu daal di def nii daal di jël armoire bi nii mën naa ne sa toile bi nga xamante ne ci ngay dugal say maquillage fii boo koy dugal après da ngay ñëw rek xëcc da ngay ñëw rek daal di kii di defar ay ongles yoo xamante ne amul fenn parce que damay gis ongles yi nii macha allah boo ko xoolee da ngay xam ne lii original la. ongles yi moom dama ciy sant bu baax a baax xale bu ñu naan Marlis. fii la dëkk sama dëkk doole. mu ko yónnee. macha allah France ah kon boog soxna si maa ngi nuyu maa ngi ziar maa ngi lay bégee muy Amélie Bélé. maa ngi leen di fay bu baax. di leen ziar. di kontaan ci émission bi. di leen sant di sant ñëpp macha allah. Amélie Bélé nga xamante ne xaalis dafa doy waar nga bokk ak Combista doon magam doon grande sœuram mën naa ni métier sax yow yaa ko jàngal mën naa ni métier sax yow yaa tax macha allah fa tubaarikàlla moom mu mën ko nga daal di ñëw fii daal di bàyyi sa liggéey yi ngay def yëpp te ku la xool xam ne fatti lan faatu nga tëddoo di nelaw toogoo di taxawaalu nga bàyyi li ngay def lépp ngir jàppale sa rak. waa sant yàlla rek. ndax doolay jën ndox te doolay saxaar raay. te àddina boo ci nekkee boo jàppalee sa mbokk rek pertoo. dëgg la. ku ne xam ne man Amélie Bélé duma toog maa ngi ci àll bi maa ngi ci frontière yi macha allah waaye ku bëgg a jàppale sama rakk bëgg koo dooleel ba ca kanam ba xelam dal ndax dafa ubbi investir ci nag macha allah def ci xaalis ndax ku xool salon bi xam ne xaalis moo ci génn muy jàmbaar nag ndax it nag dafa liggéey moo ko tax a egsi fii boole dërëmam ak ñaar dërëmam ba yegg si fii kon jàmbaar la macha allah ànd ak ay magam nag macha allah ñu dooleel ko rek
ay magam dooleel ko rek nekk ci wetam lii moo andi ma ñëw toog ci wetam bu ko wéttali ba ca kanam. ndeysaan sama yaram baa ngi daw Aminta nee na daa ñëw daal di bañ a rakkam stressé wu wala rakkam daal di jaaxle mu daal di bàyyi li muy def yëpp ndax mën naa ne képp ku seetaan interview bi di nga xam ne kër gi li ma fi doon dafa rëy dara jaaxalu ma fi kon xam naa ne faatu nga ba nga yëg ci avion yi boobu laaw la cat nga nekk ci laas fi muy sa xarit di sa doomu ndey di sa lépp nga dend ak moom du def te néew la ami kaay taxaw ngir sa njub ak sa wóor caissier bi nga nekk tey du la première fois parce que koo xamante ne day teel nit ay millions te heure bu la fëggee ne la soxla naa ko nga jox ko kon sa njub tubaar fa kàlla nga yaakaar nag Serigne Babacar Sy lu dul Serigne Babacar Sy ñoru la laaw la cat mën naa ne dem nga fu ne ci àdduna laf cat. macha allah nit nag doomu aadama guddee àll bu mu la taxawar mbaam. buñ la dénkee ay millions na nga gëm ne ab dénkaane la su ko boroom soxlaa rek danga kaa war a jox kon fii ma fi toogee sama ngor laa fi toogee ci kàttanu yàlla ñaar dërëmam rek du ko manqueel incha allah rabbi ticket lañ koy daggal macha allah bu ñu daggee ticket bu ngoonee ñu def suñu versement macha allah parce que nit ki boo ko bëggee jàppale danga ko jàppale ci alalam te koo jàppale ci alalam bu alam ñoŋee rek nga ñoŋ macha allah. ma doon laajte ndax ticket yi kanet yi moom ci la bokk ak ndox yi wala kanet yi ak ndox yi moom da ngeen koy jox client yi noonu gratuit. waaw yii nag moom dañ koy seralee xam nga ku dox ci naaj bi dafa tàng dafa metti boo dugg see nag ñu seralal la sa xol rek macha allah ba sa xol féex su ko defee boo toogee maquillé wu sa kanam mën a belli waaw boo toogee maquillé wu ndax balaa ñu laa maquillé dinañ belli sa kanam ndax dañ lay gome defal la soin de visage ba pare doog laa maquillé su ko defee buñ la maquillé sa kanam belli. kon boog gars yi damay servi fex leen ak seeni kanet man Bande Gueweul moom damay jël sama kanet daal di def nii xoolali ok porte bi dañ koy puus mu daal di tijjee ko ma daal di def nii ñëw ci élèves yi nag taxaw ni sama kanet bi nag nii laa koy téye waale mu ne duma la ko ma daal di ñëw fii nag daal di fay fekk Pendo Kumbistaan nee na man maay Pendo moom mooy man Pendo nekk xale bu am jom nekk xale bu nangoo liggéey nekk xale bu gëm boppam comme Pendo moom ñëpp xam nañ ne nitu kersa la moom mu newul wax ma daal di jox Anta rek mu daal di wax ñaari baat élèves yi tamit ñu ngi nii mais nag élèves yi des nañ parce que bi ñuy ñëw dañoo yeex ba fekk élèves yi nga xamante ne ñoom lañ ñoo defoon formation 15 jours yi ak ñi nga xamante ne nii ñoo fi def 20 jours ñëpp pare nañ ba Kumbista yëkkati seen ay diplôme jox leen ko macha allah fa tabaarikàlla musuma gis lu mel noonu formation 15 jours nga am sa ay diplôme sànq biñ ma wanee xale bi fi def 3 jours li maquillage man damaa yuuxu Anta kan moo defar perruque bu yaañu bi maa ko defar nekk ci salon bi nekk ak Takumba dëgg yàlla mu nekk yaay bu baax amul benn problème wax dëgg yàlla liggéey heure wàcc heure def ñu comme ay doomam wax dëgg yàlla fu mu toll mu ngi ñuy wax lu baax duñu xelal lu baax nangul kenn sax ku guddee yenn guddee yi danaan la demal nga ñibbi Kumbista daal macha allah ca kaw ca kanam rek incha allah incha allah gis nga kii 3 jours la fa def kon kii bu fi defee une semaine fu mu jëm. Kumbista daal macha allah rek ca kaw ca kanam incha allah daal di jël affaire yi ba mu baax war fa kàll liggéey ko am jom gëm seen bopp macha allah kon daal Kumbista mën naa ne. ca kaw ca kanam rek ci lu baax kon Kumbista ci kaw ci kanam ci lu baax. mën naa def ni porte bi nga daal di génn ni tuuti rek ñu daal di def ni. Give up.